بسم الله نورو الدارين في خدمة الحامي عن العارين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما مبارك الابتداء ميمون الاقتداء الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي alhamdulillah spectateur mbokki internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Guédiawaye TV ñu ngi leen di nuyu demati mbégte di wéyal liggéey bi nga xam ni mooy liggéey Cheikh Ahmadou Bamba waaye itam liggéey bi lañ ci amal ci biir émission bu mag bi nga xam ne moo di leerlu bu ñu nee leerlu da di leerlu ci mbir tey nag dañu leen indil kéemtaan indi leen jàmbaari Serigne Touba waaye ñi ngi fii tamit ci Touba ginnaaw gu màggal gu sell gi bu mu jàllee di màggalu Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp wuy si woon ko di ñaanal bépp jullit boo xam ne teewoon nga fi rek aajo jooy fa am yàlla na ko Serigne Touba fajal lépp loo fa ñaan yàlla na ko sama borom defal waaye itam ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom mi nga xam ne moo toog ci jëlu Serigne Touba bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te wér ànd ak mboolem julli rek eggale liggéey Serigne Touba bi fi nekk mbokk yi ñu ngi fii nag ci Touba Njenne bu ñu nee Njenne nag suñu xelee dem Cheikh Issa Diène waaye itam dañ fi fekk jàmbaar koo xam ne tey yàgg naag ñi nga xam ne mooy waa kër Cheikh Issa Diène yàgg naag waa kër Serigne Touba muy woo ci turu Baye Nisse Mbaye tey émission leerlu moom la jël si xam naa itam mbokk yi dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu wéyal waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi liggéey bii ko sëriñ Tuubaa teg ci loxo mu yàgg ak moom lool ñu wëlbatiku di ñaanal suñu jàmbaar ji fi nekk di sëriñ Abdou Latif Diène di xalifa maam Cheikh Issa Diène kon ginnaaw bi loolu wéyee nag ñu ngi ñaan ci dara ji sëriñ Tuubaa képp koo xam te ni teew nga ci màggalug sëriñ Tuubaa gii muy jàngoro muy xéewal yàlla na la dikkal bi barka Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. sëñ Bara ñu lay bàyyi nga nuyu mbokki téléspectateur yu Guédiawaye TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki spectateur Guédiawaye TV ñu ngi leen di nuyu bu baax nuyoo ba gën a sell nuyoo ba gën a rafet nuyoo ba gën a màgg bisimilah. Baye Nisse Mbaye fan la cosaanoo fan la ganee àdduna ñu soog a ubbi waxtaan bi. waaw Ndakaaru lañ ganee àdduna 1956. usine Bentali. moo waral ñu naa ma Nisse waaye man sëñ Mbàkke Mbay laa tudd sëñ Mbàkke Diène mii itam doomi Cheikh Issa la maam Thierno Birahim la ko tuddee waaye Nisse yi nag ab dëkk la boo xam wax nañu dafa bari woon a garab loolu sedd guy ñuy wax Nisse moo wéree ci suñu tur yi waaye ñun bu dee suñu tur sëñ maam Thierno Birahim la bu dee tur yeneen yi sëñ Mbàkke Diène. maam Thierno Birahim. waaw léegi nga juddoo Ndakaar. waaw ganee foofu àdduna waaye tey bërëb bi ñu waxtaanee muy bërëb bu sell bi Touba est-ce que mën nga ñu fàttali ko kañ ñu jógee Dakar. waaw 1958 dañ jógee Dakar ñëw fi bi ñëwee ñu yóbbu ñu toog fi ab diir ñu yóbbu ku ñuy wax sëñ Abdou Khadir Jaxate bopp waaw nga xam te ne kooku sëñ Touba moo ko dalal baax waaw dama ñi ne ci daara ji itam daanaka booba daara yi xumbul noonu ndax booba daara yi sëñ son yi boo fi nekk daara ji ñu kër sëñ Modou Ba Sëjëng ñu koy wax Baye Max ak daara yi sëñ Moustapha Mbaye fii ci guy siyaare ak daara yi sëñ Abdou Khadir Jaxate ji ak Gédé booba yii rek ñoo fi nekk ci daara waaw booba dëkk bi melul nii waaw léegi sa wattum alxuraan naka nga ñu ko mën a nettalee diiru daara ji ñaata at nga fa def daara ji maanaam def nañ fa lu toll ci fukki at man ak sama benn rak ak sama benn mag kenn ki mi ngi tuddoon Maajoom Mbaye kenn ki mi ngi di Ibrahima Mbaye waaw Maajoom ab tôlier la woon dem na sax moom bay bind xaside comme ni ngeen fi gisee xaside yi mu bind ko ba bind Nourou Darayni jox ko sëñ Ablaat keroog sëñ Ablaat dafa suñu mbaxanaam tegal ko ni ko ku man lii ana looy wut ci ay weñ waaw keneen ki ci des appelé mele mi ngi fii di dégg li ñuy wax moom itam waaw lu ko réer ci dëkk bi fii ne tiwa boo ko fi laaj mën na la koo leeral muy ñu koy wax Ibrahima Mbaye waaw kon mi ngi noonu ci slaay gaa ngi noonu door ndax lépp lu ñu waxtaan door jëra caa baax waaye itam ku wax alxuraanul karim muy wax yàlla suñu borom waaye ku wax xaside yi muy waxi Serigne Touba kañ nga door di commencé am yëg-yëg ci xaside yi ba di ko jàng waaw moom itam am na góor gu ñu daan wax Baye Cheikh Ndiaye mi ngi dëkkan fii ci sunu ginnaaw booba su may yelwaani dañ may tibbal booba suñu kër ñi muwuñ fee jaar ndax suñu wëji nanguloon ñu jaar fi waaye Baye Cheikh Ndiaye moo ma doomoo woon añ bi ak reer bi ak ndékki léegi yëpp dañ ko daan teg su ma manqué dàll wala dara bu ma dikkee moo ma koy jëndal bis bi nga xam ne suñ borom def na mu wàccub liggéey ma dem fa ñu wéyale lañ daan def ci lam leen santoon ci man ci yelwaan jeeg ñu may tibbal ma fekk ñu tasaare fa ay téere yoo xam te ne dañ ñu ndongaam lii nañ ko jox téere bii booba Nourou Darayni la ñu jox la Nourou Darayni waaw ma jël ko denc nga xam ne léeg-léeg daanaa ci jàng ay bayit waaye dëgg njàng mi mooy moom suñu xabaanum Cheikh Modou Fadal moo ma ko jox moom suñu xabaan waaw Mbàkke booba dama daan jàng yeneen xasida ba sama yaram di tàng
nga xam te ne asma alu badrin lu ma mos a jàng moom laa koy tëjee xam na dafa xaw a xóot sax moo tax waaye lenn li moom mu daal di ma jox ab Nourou Darayni boo xam ne sëñ Bousso moo ko bind ci jamono yooye ci laa tàmbalee dox ci Nourou Darayni ba léegi nii ba tuddee ko doom tuddee Amadou mox neenal soxna mox neen ak Nourou Darayni ma nga nee toog waaw xasida yi moom buñ ko waxee da di mbirum Serigne Touba indil ñu ko ngir ñu jariñu ci yow tamit yàlla féetale la ak xasida mu di Nourou Darayni est-ce que mën nañ cee xam lim la defal Nourou Darayni loo ci jële ak lan la lay jëriñ waaw Nourou Darayni kay li ma defal gis ngeen ko ndax gis ngeen li fi nekk nii li fi nekk daanaka moom mu matu ñetti junni Nourou Darayni la ko manqué tuuti la ci kër gii nag laa wax waaye geneen kër ga ci des it boo fa demee nii la mel waaw moom teraanga bu ne defal na ma ko moom fii ma toog it sëñ Tuubaa seeral na ni maanaam lépp ma fii fekk si waaye kenn ku mos a taxaw ni yónnee naa ab leeta waaye soxla naa ci yow dara ba di la ko yónnee amut te moom mii moo tax waaye bu ma ci nekkul woon nii mën naa am ak coono ndax chauffeur laa njëkk a doon di daw Dakar Casamance waaw di daw Dakar Casamance Kédougou Tamba fu ne dama fa daan dem Kaffrine Mbour fu ne minicar laa yore woon waaye gis bi ma boo xoolee lii da nga xam ni li mbirum sëñ bi la waaye du sama njàmbaar nag bëgg gi moom foo ko takk weesu na ko waaw saa bu ma xëy ci laay ne du ma ni nag mën naa koo jeexal waaye fu ma sonne moom mën naa koo jeexal waaye fu ma sonne roof fa dara su ma demee ba dalluwaat ba ñëwaat jàppaat ba seele tàmbale faat wéy lim yu ne nag def naa ko waaw lim bu ne nag def naa ko waaye nag day fekk boobu it maanaam yaram bi nangu loola rek waaye su ko nanguwul itam bu ma jàngat benn xët ci nanguwul itam ma roof fa dara di xaaraat ba mën a dalu yegg si waat jamono bi nga koy jàng jamonoy ñaat at nga toll fii nga xam naa li war naa mën a ay fanweer ak juróom-ñeent loo xam te ni jamono yooyu ñu ciy ne boobu Mouhamadan Sey mii sama wële mooy wecce ko xasida yi bundu ko sëñ Moussa ak ku ñuy wax sëñ Moussa Thiam xasida moom itam dëkk Ndaamaat moom loolu moom yàgg nañu ñun ñett ñii ngi jëmmi sëñ Tuubaa waaw ñuy nekk ci xasida yi kenn ku ne am koo jàpp nag waaye Moussa moom daa jàppoon ci ba kaanaxan waaye maag sëñ Mouhamadan Sey moom nag moom Nourou Darayni moom yàgg nañ ci lool moom Nourou Darayni waaw am na ku ñuy wax Njaay xasida Mbuur ñëw na fi barki démb sax am ñu may laaj naa ma ndax xam nga Njaay man leen bu dee ci Nourou Darayni njëkk ya laa ko xaman waaw Nourou Darayni rek léegi daa doon loo xam te fii ne kenn ku ne koo gis ku ne ma nga koy lange-lange ne ñu naa la Nourou Darayni waaye bu dee ci njëkk ya moom kenn gënuñu ci woon a génn noonu ak ça waaw léegi nag ñu bëgg a xam kimtaan yi nga xam Nourou Darayni defal na la ko waaw kimtaan yi de moom maanaam njàng mi ñu koy jàng xam naa ne bay dee moo ñu jox teranga ji ndax fii ñu toog nii day kenn ku mus naa ñëw këram lëjal ko ci dara amul ñi ma dëkkal ak ñëpp ci yem nag loolu lépp nag mbirum sëñ Tuubaa la xasida ak Nourou Darayni waaye moom doonuma ko xam te ni damay am yitte joo xam te ni dama koy wax kenn te saa bu ma xëy yitte suma yitte dana faju ku fi ñëw wax ma yitte bu nekkee mi ngi ci sama poche ma yëkkati ko jox la te bu demee beneen dana daal di ñëwaat ci lii may wax am na ci ñoo xam te ne ñoom mën nañ koo seere ñoom waaw Nourou Darayni mën nañ ko jàppe médecin buy saafara wala waaw waaye nag moom sifaay la sëñ bi ni mooy saafara waaw mat la ba sifaay la ni mooy saafara waaw Nourou Darayni moom kon yaakaar naa ne defal na la lu yaatu waaye itam bu ñu waxee Nourou Darayni tuuti yeneen xasida yi nag moom lan nga ñu ci mën a leeral ci jariñu gi ci secret yi ci am itam waaw Nourou maanaam bu doon mbubb moo xam ne mu ñuy sol la moom bu ma dikkee moom laa ubbi gaal gi sol ko waaye teewut itam ñuy ànd ak yi ci des nag ndax damay faral di wax ni jàpp benn fonk yëpp nañ jëfe ndigal bàyyi tere nan defar jikko yi ba noppi ngàbbu jukki yi buñ ko defee suñ borom mën a ñoo may luñ bëgg jikko yi nag ñoo baaxul léegi ci jukki yi mel ni ab étage waaw kon nag yàlla suñuy jikko baax ba ñu mën a ngàbb suñu jukki soo daal dañuy ñaan sëñ Tuubaa ci dana nu ko defal nag waaye bu ñu waxee àdduna wax ay jafe-jafe wax li nga xam ne itam mooy nit ñi ñëw di la di seen soxla est-ce que loolu noonu donc lu la yàlla may nga donn ko la wala loo jàng la wala lu la sa way jur jox la déedéet loolu moom kenn joxuma ko moom lépp moom mi ngi ci alxuraan ak xasida yi rek xasida yi daal ci laa nekk ba maanaam fi ñu doon li am na loo xam te ne Nourou Darayni mii bayit bu ma njëkk a jot su ma ci waxee la ma bëgg maanaam bu doon dama ko bind jox la wala ma tefle ko ñoom ndox suñu borom dana ma jàpp ne ci loolu koo lii may wax it am na ci ñoo xam te ne xam nañ ci dara moom ak ça waaw ñu daal di wéyal waxtaan yi ba tey ku wax fi nga xam ne mooy kër Cheikh Issa Diène ñu fekk la fii ci kër sëñ Mbaye Diène wala sëñ Mbacke Diène waaw sa digganteeg waa kër Cheikh Issa Diène boo ci mën a leeral benn minute rek xanaa doon seenub dong rek ñu doon sama sëriñ ma nekk ci ma dëkk ak ñoom fii waaw dëkk ak ñoom fii ci Diène daal laa def 1958 ba léegi mu musu ñoo gis ma def lu ñaaw wala ma wax lu ñaaw
topp ci seen ginnaaw ngir jëm sëñ Tuubaa kenn koo xam te ni yaa ngi wax maanaam boo xoolee da nga xam ni kii li mu fi dëkk lépp kenn mosu ko àtte ji police wala nga ñëw kër gi àtte fi loolu nag moom da dib sakk kon nag ñenn moom ñoom neex nañoo dëkkal yàlla nu ñu yàgg ak ñoom ba faaw rek bi barke Cheikh Amadou Bamba barke maam Cheikh Issa Diène gis nañ li nga xam ne mooy Baye Nisse Mbaye mu daal di ko yaatal ci li nga xam ne mooy émission leerlu waaye itam dañuy lépp loo gis seere da caa baax lépp loo gis itam nit ñu ko jege di wax ci moom da caa baax ba tax ñu jëloon ci moom ay témoignages yu yaatoo yaatu mbokki téléspectateur dañuy dem seetaani ko régie. man maa ngi tudd Cheikhouna Touré dëkk Sëñ Saliou. waaw maa ngi tudd sëñ Baara Ñang waaw bàyyi ko Dakar Wakaam. maam Thierno Ndiaye laa tudd. xam nañ ko lu ëpp fanweeri at yoo xam ne ñu ngi jaxasoo di seq jàmm ak salaam. yàlla kilifa gu baax la te ku yàlla may xam-xam la waaw te ku bëgg sëñ Tuubaa la te ku fonk xasida yi la. ñi fi ñëw nii ma la wax rek du muy lekk muy naan muy këru jaboot la këru wàccukaay la goo xam ne gi day soow ci ni kër gi këru jaboot la këru wàccukaay la lépp lu baax loo xam daal taalibe bi koy doxee na nga xam ne sëñ Nisse Mbaye mi noonu lay ma ngi dox ci noonu loolu daal mën naa la koo seereel moom. jikkoy Baye Nisse Mbaye biñ koy wax mën nañ ko askanale ci xasaayit bi ñuy tudd Nourou Darayni xëy na yëpp lay jàng sax wala yu gën a bari ndax xam yëpp sax lu jafe la waaye li ëpp ci xasaayit yi yëpp ñu ngi leen di jàng man mii fi laa installé wu di fa indi sama téere damaa ne ci Al Azhar di liggéeyi foofu waaye sama téere alxuraan yi may jàngee maa ngi ko bañ ba ca néegam la ma dalal jox ma ca fa ca gën a fonk fa mu ca gën a fonk ma fa teg say téere di ko jël. waaw te koo xamante ni xam-xamam wax dëgg yàlla képp ku am aajo boo ñëwee si kër gi sa aajo faju kon Nisse mën nañ ko adressé ni Nisse mooy xasaayiti kese xasaayit googu nag ñu gën ci xasaayit yooyu nag ñu gën cee cité Nourou Darayni lu rafet daal lu baax laa xam ci moom. Baye Nisse mu ne di sama coloré comme ni ko sëñ Cheikhouna Touré waxee daanaka mënuñ ci romb li mu wax li mu wax nii ñooy ànd di fi ñëw ànd bi li ma ko waxee noonu la demee Baye Nisse moom li mu wax rek lañ mën a wax bu ñu waxee duñ génn li mu wax taalibe bu baax bu bari yërmande bu fonk Sëriñ Tuubaa fonk xasida Sëriñ Tuubaa alxuraan. man nag bu ma ko xamee xaw na yàgg tuuti daal waaye wax dëgg yàlla tawee laa gis si moom ak baax. sama waa ji sax léeg-léeg ma ne ko sa waay boo amee jaaxle loolu jaaxal demal ca Nisse mu jàppale la ci te xëy na Nisse sax yëgul loola waaye bu ñëwee dinaa ko wax mu dalal ko teeru ko teral ko wax dëgg yàlla di ko dimbale ci lam man ci alalam ak lam man ci xelam. waaw man mii boo gisee ma téye ko gëm ko jàpp ko c'est parce que am na fu ma jaar ak moom waaw te moom noo mënti mel ak loo mënti am boo ñëwee mu jàppale téye la ngir xasida Nourou Darayni. wa maa sayyidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin jàng xasaayit jàng alxuraanu karim dimbale mbokki taalibeem nun ñëpp wax dëgg yàlla mi ñuy jàppale ci fànn yi mën yëpp ci wet wàllu lu baax. xanaa fan lu gudd ak wér ak wér léegi wërsëg bu yaatoo yaatu ba mu ndimbal li mu def doomu aadama gën a mën a yaatu loolu daal maa ngi ko ñaanal di ko ñaanal taalibe yëpp. kon nag mënuñ lu dul sant ko bu ñuy rapporté ci moom di ci waxtaan buñ fa fekkee war nañ caa wax leen xam ci moom jëmm ji baax ngi nii jëmm ji yiw ngi nii jëmm ji taalibe ngi nii di sayiti kese kon nag loolu mën na su ko weesu ci ab jullit ak moromu jullitam. am na soxna soo xamante ni Dakar la nekkoon toll woon diggante amoon ñaari seex daal yu mu ëmboon daal waaw léegi médecin bi ñu ko xoolee ne ko xale yi daal wax dëgg yàlla fi ñu toll nii kenn ki dafa ëlbatiku ba nga xamante ni daal xam naa bu suñu borom dogalee ngay am du tànk boo defoon ndànk daal kenn ki dina génn àdduna daal waaw bu yàlla dogalee benn mbokkam ñëw si Baye Nisse mais docteur yi sax ñun nañ ko laajoon daanaka 800000 mais kooku bu mu ñëwee bi si kër gi fii gis Baye Nisse Mbaye jëflante ak moom ekkati benn butéel bu ndaw jox ko ne ko saafara la boo demee hôpital da si soxna si naan daal di koy raayoo si biir bi waa ji ekkati téeméer jox ko Baye Nisse jël téeméer gi daal di koy teg jàppee ko comme million waa ji bés bu mu jógee kër Baye Nisse ak hôpital bu mu jëflantee soxna si ba jox ko saafara si macha allah bu ñu xëyee fajar la soxna si am doom. di dimbalee comme nii ma la ko waxee noonu rek lañ xam ci moom kër gi suñu kër wàcc waaye la boo xam ne gi ñëpp ko bokk di taalibe këru Sëñ Tuubaa nii ma ko waxee daal mun naa ne mun ñuy doon dara raw li mu wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal gudd fan waaw di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ñaan yàlla bàyyi ko suñ kanam mu yàgg fi lool waaw si barke borom Tuubaa parce que moom bu fi yàggee rek suñu njëriñ la waaw kon nañ koy ñaanal yàlla bàyyi ko suñ kanam mu yàgg fi lool di ñaanal tam waa Guédiawaye TV tamit yàlla defal leen tawfeex defal leen ndam ngeen yokk ba yëg ko
waaw ba bépp télévision boo xamante ni mu ngi si internet bi yal na yàlla daal Guédiawaye TV doon sa mbokki téléspectateurs yi gis nañu témoignage yi gis nañ kàddu yu rafet yi gis nañ itam lépp li nga xam ne mooy solo suñ ci wax loolu naka nga ci mën a tontu. waaw loolu moom ndoxum Nourou Darayni mi la lu ma jàng lu ne dama am siyo boo xam te ni ca laa koy def tuddee ko soxna Astou Gawane ni ko lépp luñ ci faj na faju kooku itam ba mu tollee diggante boobee yooyu dem maanaam ay seex la ëmban xale bi di wëlbatiku kenn ki fa ñu war a jaar mu galeen ko bi mu ñëwee wax ma ko di jooy ma yëkkati saafara jox ko man ko demal toog bu soobee Sëñ Tuubaa lépp ay baax waaye noonu la amee doom ci jàmm ba tegaat ci keneen ca dañ ko ne woon yow duutoo mën a am doom tegaat na ci yeneen ñaari seexaat est-ce que du ma tudd turam waaye ñoo dëkk fii waaw waaye toll woon na ay jamono yoo xam te ni maanaam boo yoree fii ab jukki maanaam doo gis keneen ku la ko tollante waaw gan kimtaan nga ñu mën a nettali sëñ Fallou gént la wala loo xam ne tey sëñ Fallou def na ko ci yow. waaw gént gi moom mos naa Nourou Darayni moom jàng naa ko ba gént moom mu toog nii ma toog ñu bokk di wax ci Nourou Darayni nga xam te ni maanaam dafa maa wax ni ma bayit wii soo ko waxee tifli ko ci ndoxum géej nopp ku tëx ku ne boo ko ci sottee mu sekkati waaye bu dee dëgg moo neex yàlla bayit ba dama koo fàtte moom waaye ndoxum géej bi moom boo ma ko laajee léegi ma génn ko waaw bi nga xamante ni am na ñu fi nekk la ñu ko fi nekk dañ ma daan wax demal nga laaj leen ko waaye dama leen na man dëgg laay wax dama leen naan joxu leen ko man nii la ko jox boo leen ko laajee duñ ko xam waaye damay jàng ni mu wax ma bayit bi mu leer nañ mu ne ma boo ko waxee ni ko tëf ci ndoxum géej nopp ku tëf kooko dem mu sekkati waaye jëmmi bayit ba bi ma xëyee xaw ma ba la tàmbale xaw ma wax dama ko fàtte waaw bu ñu waxee loolu ba tey ñuy wóyandi si jàmbaari Serigne Touba ñu déggoon ni nekkoon nga safoor ñu bëgg a xam yan sëriñ nga yom jotoon a dawal ak naka ngeen doom nekk bi na naka la woon ko xam-xam ni nekk ab kilifa xaw na jafe lool waxuma nga nekk ab safoor naka nga mën nettali sa digganteeg ñooñu nga doon dawalal nga bëgg nañu xam seen i tur itam. waaw taw sëñ Naar Jenn ñu koy wax sëñ Sidi Naar Jenn daanaa ko dawalal soxna Ndiaye Mbacke moom Cheikh Modou Fadal sëñ Naar Jenn yone woon ko daanaa ko dawalal Cheikh Modou Xaban Mbacke moom Cheikh Modou Fadal daanaa ko dawalal Cheikh Bassirou Mbacke moom Cheikh Saliou Mbacke daanaa ko dawalal. ki nga xam dafa am soxla si tukki wala li nga xam dafa am gàllankoor dugg ay kaso wala li nga xam tey dafa am gàllankoor bu yaatoo yaatu ci àddunaam naka nga koy taxawoo ak naka la mën a def ba egg si fii. waaw yooyu nag moom maanaam bu ñu nee Nourou Darayni rek dañuy ñaan de. waaw ku ñu fi fekk daal ci waxtu daal ñu jël Nourou Darayni ñaan jox yëkkati si saafara si jox la. waaw waaye woowuñu kenn nag. ku ñu fi fekk daal ñu bokk këll bi. ku fi ñëw ñu fa yëg suñu këll. war nañoo xam ni Baye Nisse Mbaye mi war naa mën a wax fan la nekk ba ko soxla tamit fan nga mën a jaar pour fekk ko foofu. waaw ndax yoon wi moom mooy. comme ni ngeen def nii rek sëñ Touba boole nu ngeen di sama wëlëre. lii sax musuma ko nangul ku yàlla bind. te ku ma xam ku ne. da nga xam ne lii musuma ko nangu waaye ñi fi bëgg a ñëw pour lii. li ma mën a waat sëñ Touba bari na. waaye dama leen di man doonu ma koo xam te ne koy wax waaye nag jóge kër sëñ Saliou ngir jëm sëñ Touba ngir lii. ak màggal gi. danaa leen ko cërale. waaye yaakaar naa bu amee nii. dootu gaaw a amaat. waaye itam secret yi lañ bëgg a xam tuuti nit ki bu yeewoo yan secret la war a def pour mën a xëyam neex wala nit ki bu yeewoo naka la war a def pour mucc ci ay gàllankoor mucc ci ay balaa mucc ci leneen ak leneen loolu yaakaar naa ay secret loo xam ne da nga ko war a mën a baaxee mbokki téléspectateurs yi lay seetaan. waaw loolu de mën naa nekk waaye secret moom comme sakara rek day takku ku ko soxla da ngay ñëw ba fii. waaw comme sakara. day takku doon lu ñuy wax ci ab rajo nga xam te ne da ngay ñu naan nii déedéet kenn ko déedéet ndax xam na loo xam te ni fi nga toog xañ ne maanaam nit ki boo ko waxan mu dégg ko am fa nga toog ba war a def lam la sant xañ na am na lu fa nekk loo war ngaa wax baat yoo xam te mën na leen a jëlee foofa ndax foo man di nekk rawaan a nga fa lay jëlee foofa rawaan boobee boo noppee la ko fiy delloosiwaat yëpp da nga koy war a xam kon maanaam di wax ci rajo te doo wax lay jëlee foofa ba nga mën a liggéey ba nga fay liggéey loolu maanaam daanaka wax bu yàqu rek la. waaw ma delluwaat ci beneen question xam nga fekk nañ la fii ci Touba muy Touba Njenne nga am fi sa kër nekk fi di fi liggéey Serigne Touba waaye itam di fi dimbali ay doomu aadama xam nga am na ñoo xam ne tey ñi ngi Ndakaaru ñi ngi Europe maanaam lii fii nga ko am wala am nga ko Dakar. fépp laa ko am sama wëllëri yëpp fépp lañ ne. su ne lii ngeen di noppi ni bu ngeen ci noppoon donc ba noppi bu soobee Serigne Touba ñëpp may woo ñu baree may woo. ndax am naa ay wëllëri ndax lii ma leen wax rek maanaam yéen ñii. maanaam cër bi ma leen ko cëral gi ñaa ko Serigne Touba nii. ñi fi yàgg nañ fee ñëw. ngir bëgg lu mel nii waaye man maa nanguwul loolu. ndax day mel ni kon ab wane wala ab téere lii liggéey Serigne Touba la muy xasida yi mu wàcceel ko fi boppam ñu nekk ci di ci góorgóorlu ba mu may nu lii mënu may tey waaye doonuñ ci loo xam ne luñ ci gis suñu bopp la ndax ku gis sa bopp doo gis kenn waaw. kon nag nekk ci kooku daal lañ def ba lii fekk nu ci waaye doon loo xam te ni luñ doon rayante ji la wala dara maanaam saa bu nu xëyee rek Nourou Darayni dina fi dugg wala bu ma amee dara ma jënd Nourou Darayni dugal ci biir ba ci jigéen ñi xam nañ ko sax léeg-léeg ñu laaj loo xam te ni
day jëm ci café gi wala dara fekk ma weesu leen fi taal oto bi dem te jumaa ji wecce fu ay téere di ko teg ba ci kees yi nga gis noonu loo ko fi waral waaw am soxna su ma joxoon ñaar fukki junni ma jël xaalis boobee daal di koy dolli ci ñeenti junni ñu jaay ma ñaar téeméeri téere yi waaw benn bi ma yël ko yóbbu ko sama sëriñ si yëpp latif jenn moom sëñ Mbàkke jenn benn ji si moom laa téye nii bëgg koo def ci kàggu bi waaw maanaam place lay doon maanaam tey nit ki nga xam ni noonu am lu bees place bu bees est-ce que suñ Nisse Mbaye mën na ko fa dëj mu toog fa wala fa liggéeyam ba dara du fa mën a jële waaw moom de bu ñëwee di ñaanlu ca ni daa am place bu noonu am na ñaan yoo xam te ne boo ko joxee suñ borom mën na ko caa dimbali waaw moom daal nit ku ñëw ni la lii laa soxla te nga xam ne yow mën nga ko nga dox ci ak loolu ndax li yàlla wax ci alxuraan am na fu mu ko wax li sëñ Tuubaa wax ci xasida yi am na fu mu ko wax nga bu fekkente ne boole nga yooyu boole ko jox ko rek sa borom mën na koo dimbali waaw Baye Nisse Mbaye am na daara ju daara alxuraan ju xale yi wattu alxuraan wala déedéet moom nag sampul daara xasida daal la samp bibliothèque bu mu defar bu feesee sarse ba mu fees mu seeti feneen loolu daal mooy liggéey boo amee xaalis ñi fi indi par benn nit ku ci ñëw ma tegal la ko ci ndax gaal la goo xam ne gaal ko sëñ Tuubaa la boo liggéey bu teyee bu ñu yàq ba ñu yàq ko di kenn ku ne la nga moom rek ngay jël ndax dafa am wax nañ ma ni sëñ Fallou dafa am benn bis mu yónni sëñ Modou Boussa Dieng ci ñetti dëkk yoo xam te ne da ko jox gaal bi mu ko joxee gaal ni ko Modou boo demee taxawal ci pénc ma moo taxawee ci pénc ma nee leen kenn ku ne mbuum ma mu gën a rafet na ko génne jox la mag ñooñu def noonu ba mu mat mu indil ko bi mu dikkee dem nga ba ñëw mun ko waaw mun ko tegal ne ay fan mu woowaat ko ni ko dëkk yi nga demoon yëpp damaa bëgg nga delluwaat ca wool ma leen ñu ñëw mu sëñ mu demaat woowaat leen ñu ñëwaat ki ma ko doon nett li wax na ni bii ñëwaatee da ko ni Modou mun ko neel jàkk pilaan bi yóbbul ma ko fee ba mu ko fa yóbbu mun ko Modou mun ko Mbàkke mun ko neel jàkk gaal gi sotti ko ci digg bi ca ñu def kuréel bi mu jëlee gaal gi sotti ñu def kuréel la ni kenn ku ci nekk ne Modou mun ko Mbàkke mu indi ma sama gaal gi fii sëñ Modou nee na jël gaal gi indil ko bi mu ko indilee gaal gi mun leen ñeen ak nee leen kenn ku ne lam ca defoon ca mu xam ko na ko jël kenn ku ne dugg di jël di téye dugg di jël di téye jël di dee ba mu jeex tàkk mun ko Modou mun ko Mbàkke mun ko ana yow loo jël mun ko Mbàkke mun ko waaw ndax gaal gi maa la ko joxoon ca maa ko moom mun ko àdduna moom foo defu dara doo fekk dara est-ce que waaw léegi mën nañoo xam ñaata bibliothèque nga am waaw bibliothèque moom li fi nekk gi nii moom lii fi nekk na mu yeneen yi ci des moom daa nekk ci kër gële waaye lii fi nekk daal ñu jàkkaarloo ak moom nii lii daal moo fi nekk moom waaye la ci des nag moom mu ngi ci daara jëfale mu ngi ci daara ja waaw mu ngi ci daara jëf waaw Baye Nisse Mbaye da ngay teg foofu sa baaram léegi am na ku ñu feggool suñu wet mu nekk sëñ Bara Fall sëñ Bara Fall yaakaar naa dégg nga waxtaan bi li ñuy jokkoog Baye Nisse Mbaye bari na lool jokkoo nañ ci moom waxtaan nañ ci moom dégg nga kàddu yi dégg nga tamit kéemtaan yi waaye itam dégg nga tamit njariñ yi lan nga nu ci mën a wax ci jëmm ji nga xam ne moo di Baye Nisse Mbaye waaw moom day noonu mu leen ko waxee rek dañuy wax ci Nourou Darayni ne rafaxtani mustayihan lil janna daaral xaraari wal mana wal minna jaxaltuka daxara xaleen yaa habib yaa man xaniitu bi ka an kulla tabib Baye Nisse moom lii mu leen wax rek moo nekk ci moom genn bëgg la moom muy sëñ Touba loolu sëñ Touba wariwu ko wutiwu ko jenn yitte la am nag muy xasida yi xasida yooyu Nourou Darayni la ci féetale waaye boo xoolee fii ba faatil bis a ngi fi wakaanaa xana ngi fi lépp a ngi fi ñi koy jàngeet sëñ bii jàkkaar loolu boo ko laajit na leen ne wakaana lay jàng wala jaale bët wala leen ni ñooñu ñëpp dañ fi ñëw ndax man mi ma faatil bis sama lépp waaw kon nag moom xasida yi moom mooy mbiram xasida yi la féeteel noonu mu féete xasida yi noonu la féete ñooñ xasida yi ni muy def ci xasida yi noonu lay def ci ñooñ xasida yi mbooleem gone yi nga xamante ne ñëw fii ñenn nañu ko ci am ngénte wala ku ci am céet wala ku ci am leneen da ci taxaw ci bu baax nag ba nga xam ne taxaw dañ ku ci am yeneen itte yi muy ordonnance wala leneen wallahi xasi mi ngi nii da ci taxaw kon moom ni mu féete xasida yi noonu la féete ñooñu xasida yi waaw xanaa nga laaj leneen ba xam waaw témoignage am na solo waaye itam dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj rek nga tàggatoo parce que dañu bëgg a tëj ak Baye Nisse Mbaye parce que temps bi ñu ñuy signalé ni mat na waaye lan mooy sa kàddu gu mujj ak lan nga koy ñaanal waaw kàddu gu mujj yi moom xanaa di ko ñaanal bu baax ci barkeb Nourou Darayni yàlla may ko ndam te may ko bëggam soo amee ndam am ak bëggam ñooñu xasida ak gone yi dinañ am ndam dinañ am seen ak bëgg parce que ndax ku fi ñëw ci gone yi wallaahi al asim du la jaay du la map di lay wax dëgg dina la yedd kon nag yàlla na yàlla dëgëral ko def na ko bëggam ba li muy liggéeyal sëñ Touba ci waaru Cheikh Sa Dieng mu am ca ndam lu koy njortam te it Guédiawaye TV wax dëgg yàlla daanañ ko suivre ci YouTube bi
waaye macha allah yéen daal ñi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax site dafa garaaw te dafa dëppoo ak jamono te ñëpp dañ koy seetaan te site yu bari lu ñaaw ak lu bon ak loo xam ne lu kenn xamemu ko rek lañ sa war a andi yéen nag macha allah njàngaleem mag ñi ak lu baax ak liggéeyam Sëñ Tuubaa bi moom ngeen siif foofu ngeen teg seen tànk nag foofu rek la wallaahi la xasim fekk teggu leen ko kanam rek ngeen jëm ngeen jëm ginnaaw mukk kon nañuy ñaan ci barke Cheikhul Khadim ni ñu dégg Al Jazeera ak yeneen seen yi gën a mag yàlla ñu ko déggee Guédiawaye TV yal na yàlla defal ndam lu koy njort te liggéey bii ngeen nekk ngeen gën ci góorgóorlu lépp luy rafet lépp luy lu baax lépp luy yeete ngeen nekk ca rek leneen li moom seen yoon ba mu ci ne lu yàlla bëggul ku ko fësal bëggul ku ko leeral loolu daal ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm bu baax di leen ñaanal yal na leen yàlla musal ci mépp ndog ak bépp pakk te yëkkati leen nag ba Sénégal ak Afrique ak Europe ak Asie ak ñëpp di leen gis te lépp ànd ak tawfeex Cheikhul Khadim ci barkeb Serigne Saliou. Baye Nisse jëlal sa micro ñu gis waxtaan bi am na solo waaye itam kàddu yi rafet na waaye itam tamit njariñ li bëri na am na ay yar am na ay teggin waaye am na njariñ bu baax a baax ñu bàyyi la nga wax sa kàddu bu mujj waaye itam nga wax itam émission leerlu bi ñu jël ni njariñ li ñu bàyyi la ak mbokki téléspectateurs yi nga tàggoog ñoom. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi di ñaanal sëñ Moustapha Mbacke mu yàgg fi di ñaanal sëñ Abdou Latif Jenn mu xalifa maam Cheikh Sa Jenn mu yàgg fi di ñaanal suñu xalifa sëñ Abdou Latif Jenn moom sëñ Mbacke Jenn mu yàgg fi ak mboolem julit ñu ngi ñaanal bépp julit rek daal waaw di ñaan ci suñu borom tabaaraka wa taala teew bii ngeen fi teew rek rajo bi ni ngeen ko bëggee yal na leen ko sa borom yëkkatil ba ngeen xam ne yëkkati ko ci daraja Cheikh Saliou Mbacke mi ngeen xam te ne mooy seen yaakaar tey ak ëllëg di ñaan nag ñëw bi ngeen fi ñëw bu ngeen fi delluwaatee da ngeen am lu gën a kawe seen jottu te bu déwénee ngeen sawar fee ñëw waaye nag émission yi moom ñaare doon na loo xam li ma leen wax rek doon loo xam te ni bañ ko am ñu bari ñu ko bëgg ci man waaye tey moom xam naa damaa xamul lu mu doon ba ma nangu ko waaye Sëñ Tuubaa seereen daaw ma ko nangu dëgg la sama mbokk taa nekkoon ni tekk rek daal saa bu ma xëyee loo mën ci xasi dinaa ci nekk di ñaan nag suñu njiit itam sëñ Amsatu Mbàkke mi nga xam te ni daanaka xasida yi moom it ñun ñëpp ci ginnaawam yàlla na fi yàgg ci àndewér te lépp lu mu naal ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi moom it ndax xasida yi moom mooy ci suñu njiit moom waaw ginnaaw bu ñu jiitalee sëñ xabaram sëñ Fallu ci alxuraan jéeg yi xasida yi moom ñu ngi ci ginnaawam kon nag ñu ngi koy ñaan moom mu yàgg fi loolu ak mboole ku njabootam ak mboolem julit ak képp kuy jàng xasida ci daraja yi sarafta dura kulla sahrin li siwa saati bilada din wa kulla siwa wa darara sinini wal ayaami bi masjidil xiyaami wa siyaami wa dara ins waloro jinni fi kulli saahin mustakin wa durra ma fil ardi wa sama wa ma baynahuma wa li toqal axwama wa darara daare ni faqabal suki warfahu lil arfi li arfi sikri biyanti sali salatan bi salaam hani alal hawi jaami kalam sayyidina muhammadin wal ali wa sabi fil ali wal mali wal tashi hani ya ma la yanhasir min al busarati nasarta muntasir nasartani bihi alal ahdaayi asamtani min mursati daayi ya allahu ya rahmanu ya rahimu ya maliku ya quddus ya mukrim ya faraxta bayniya wa bayna kafirin jamahta bayniya wa bayna saakirin fasalta bayna wa bayna kufri ñu ñaan aaju ju fajoog mbir mu jub yokkoog yokkale guddi fan ak weer fekkeektal àgg rek àgga sago lépp lu ngeen mébét na àgg yàlla bu yaakaar tas dem ci jàmm ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm bi barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul darajey jaalibatu maraqib barke ma fatul bisri barke taysirul asir mi jàppoon jafe darajey maam Sera Fall bintu yoon yi barke maam Cheikh Issa Diène mi suñu buntu yàlla bu yaakaar tas barke Nourou Darayni ne leen amin mbokki téléspectateurs yi nga xam ñooy bàyyi xel Guédiawaye TV gis ngeen jotaay bi ni mu amee woon solo ñu ñëwoon fii ci Touba màggal si woon waaye itam wooy liggéeyu Serigne Touba bi jàll si woon fii nga xam ne mooy kër Baye Nisse Mbaye di waa kër Cheikh Issa Diène waaye itam di Touba Njenne ñu amati mbégte amati contentement di wéy liggéey bi fii ci Guédiawaye TV émission leerlu bu ñu nee leerlu nag leerlu ci mbir moo tax mbir mi nag leer na nañ waaye itam njariñ la bëri na solo yi bëri na waaye itam ñu ngi sant bépp téléspectateur boo xam ne yaa ngi jàkkaarloog DJ Bachir di ko seetaan muy sëñ Bassirou Fall waaye itam ñu ngi sant ki nga xam ne mooy sëñ Baara moom moo waral li nga xam ne mooy jotaay bi moo yombal liggéey bi ci digganteem ak suñu diggante tamit ak Baye Nisse Mbaye moom moo yaatal loolu lépp ba lépp lu ñu am rek ci sëriñ bi tey moom moo tax waaye itam lépp tamit day dellu ci askanu Sénégal waaye itam lépp day dellu ci askanu fi nga xam ne mooy Touba Mbacké waaye itam lépp day dellu ci askanu àdduna wër nga këpp Baye Serigne Moustapha Diagne xeyra ñu ngi koy kontaane waaye itam di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak liggéey bu wéy ci liggéey bu Serigne Touba ñaanal ñëpp jàmm dina wax nag nii rek lay demee saa su ne mbokki téléspectateurs yi wéy leen di abonné wéy leen itam di commenté Guédiawaye TV moom mi ngi fépp ci bépp plateforme moo xam Instagram moo xam TikTok moo xam Twitter moo xam Messenger moo xam itam Facebook live bi liggéey baa ngi foofu di wéy leen rek di abonné
wooy leen di ñaan jërë ngeen def di leen wax nag jox leen naa leen dig daje ba beneen yoon incha allah jaajëf سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال واجعل به نسمي سرورا له ومني يقبل البرورا واغفر لوالدي يا ذا الرحمة ولهما